mbokki Jàmmaarloo TV ñu leen di nuyu di leen ziar di am mbégte kontaante ku ne yëg na bis bu mag bi nga xamante ni moo amoon dimanche bi ñu génn mu tombé woon ak le 11 août ci arène nationale Ablaye Diakhaté son label Diender production moo woote woon ci diggante Tony Junior ak Tonnerre waaye xale bi ma jàkkaar loolu da cee bëri moo ci bëri woon ak Caatu Kër Mousso kii mooy top 5 bu Sénégal bi bëri woon nañ ci ñoom ñaar ba ñu fay jógee nag arbitre victoire la jox ki nga xamante ni moom mooy top 5 yëkkati loxoom mu dem ci plateau ba savouré victoire am waaye nag coow li bari na digganteem ak adversaire am mi ngi doon contexte loolu lépp rek dañ ko waxtaanee fii ci Jàmmaarloo TV top 5 maa ngi lay nuyu di la ziar. waaw auzu billaahi mina seytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim Ndiaga Sarr ñu ngi lay nuyu di la fay bu baax a baax di la dalal jàmm ci kër gi di nuyu ñi seetaan télé bi yëpp. waaw Jàmmaarloo TV ñi leen di seetaan waaw ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax di nuyu supporteru top 5 yëpp muy ñi nekk ba Gambie ak waa Sénégal dem ba Gambie jiital ci nuyoo bi ku ñuy wax mel ni Yacine ak Yacine Koddu Yacine Cissé xam nga ñoom mbombe sama jigéen yooyu di leen wax ne kenn du ñoom di ci góor ñi ci jiital Bala Tama di ko nuyuwaat bu baax a baax di nuyu ku ci mel ni sama tante Ami di nuyu waa Diender production tamit bu baax a baax di nuyu ku ci mel ni Abdou damay gis taxawaayam ci man dafa may jàppale guddeeg bëccëg kon tey amuñu fayam hélas doom nday top 5 maa ngi koy bégge bu baax sama grand Amadou xam nga di nuyu sama yaay Matu waaw di ko wax ne gis nañ jàppale yi ñu ngi koy ñaanal fi mu bëgg egg mu egg fa dem ba mu am télé boppam di leen ñaanal yéen journalistes yi di wax ni seen liggéey gis nañ ko rafet na trop. waaw di nuyu sama gaay yi ma nekkal ñoom Marème di nuyu suñ père Pa Diame ñu ngi koy nuyu bu baax di nuyu soxnaam mère Rose muy ba Amérique tey jii combat foofu la ko doon seetaanee waaw ñu ngi koy nuyu bu baax a baax di nuyu daal ñëpp ñi nga xamante ni ñooy topp Jàmmaarloo TV di nuyu Marème mi borom ceeb yu neex yi ak Binet seen sama xarit ñu ngi koy nuyu bu baax a baax a baax a baax waaw di nuyu ku ci mel ni sama grand maam góor kooku sama xarit la sama waay la di nuyu soxnaam di nuyu maam jaara mu ndaw waaw gis nañ jàppale yi gis nañ taxawaay bi di nuyu Modou Mbër bu baax a baax gis naa jàppale bi ak Baye Demba sama xarit la oto la doon jël fu nekk la may yóbbu di nuyu ku ci mel ni Elas bu top 5 da doon jël motoom fu ma soxla moo may yóbbu fii si tey jii di ñaan yàlla ba yàlla defal ñu ndam kon dama leen di sant bu baax a baax a baax di sant waa Gambie bu baax sant waa Sénégal tamit samay supporters di sant waa Ngomeen bu baax a baax a baax waaw di profité rek comme ni ma la ko waxee di nuyu waa Ngomeenaat bu baax waa Sandiara waa Mbour waa Caajaay waa Fimela xam nga di nuyu waa Ñoojoor dañ may jàppale waaw Ñoojoor dañ may jàppale bu baax a baax a baax waaw samay nit a fa nekk waaw maa leen di nuyu bu baax a baax di nuyu ku ci mel ni suñu anti ulay gis nañ ñi muy jàppale top 5 moom mu nga dëkk ba Ñoojoor di nuyu jëkkëram ak famille bi ñëpp di nuyu Ron borom Ñoojoor maa ngi koy nuyu sama xarit la sama waay la waaw wax dëgg yàlla di sant ñëpp daal ñi doon jàpp ci combat bi kuñ lim ak kuñ limul waaw di dem ba xam nga ci TikTok bi dafa am ñoo xamante ni spécial ñooñu samay mën naa sama deret lañ di ci jiital ku ci mel ni xam nga boo borom restaurant boobu noonu xam nga doom nday top 5 kenn du moom ci réew mi di wax ni gis nañ taxawaayam gis nañ jàppale bi waaw di nuyu ku ci mel ni Margot mu ngi ba Amérique waaw dig na ma lu rëy rëy te lim ma digoon def na ko wallaay asim démb lañ ma woo kontaan naa ci moom gis naa jàppale bi di ci nuyu doom ndayam Marie waaw ñoom ñu ngi ba États-Unis xam nga di leen sant di leen gërëm di leen wax ni gis naa taxawaay bi dinañ gën a yaatal ci kanam incha allahu rabbi. combat bi préparation bi wàccaay bi ndax jëloon nga combat boo xamante ni ñu bëri dañ ne woon tey nga dee wàccaay bi préparation yan coono nga ci daj ci côté entraînement lépp. waaw wàccaay bi metti woon na trop chaque jour 2 séances laa daan def dama daan entraîné matin soir waaw suba ak ngoon dama doon entraîné wax dëgg yàlla. gaa yi doon ma teg lu metti waa écrit Kër Mbay Fall yëpp di leen jaajëfalaat ak sama gaa yi nekk ci géej gi ku ci mel ni ñoom Omar xam nga dañ ma doon teg lu méttee ci géej gi ak sama coach ngañ ñu ngi koy béggee bu baax ñoom Jackson di profité di ñaanal Jackson tamit la 18 incha allah yàlla defal ko ndam ci combat bi
gis naa coono yi ma doon teg di sant waa écrit bi ñëpp écrit Kër Mbay Fall xam nga gars yi doon jàpp ci affaire yi di nuyu sama doomu nday Omar Faye Brass Kaas kooku sama xarit la suma waay la maa ngi koy sant bu baax a baax gis naa jàppale weeg taxawaay bi yëpp 2 séances laa doon def chaque jour suba ak ngoon dama doon entraîné matin soir 2 séances nga doon def chaque jour. waaw chaque jour dimanche rek laa dul entraîné waaw waaw xam nga rek bi ngeen ñëwee ci face to face bi gisoon nañ yéen ñaar ngeen ñemente woon neexoo tamit coow li bariwul lan nga gisoon ci moom ba tax nga jàpp ne war nga ko mën a am. waaw Ndiaga Sarr top 5 dafa nekk mbër boo xamante ni dafa bëgg làmbu dafa ma yàqal lu bari dafa ma yàqal sama métier tardel ma ci lu bari waaw léegi nag man li ma bëgg mooy ñi nga xamante ni ñooy top 5 ñu jàppale man làmb laa bëgg dañ ma jàppale ku ma jàppale am mbër waaw suñ ma jàppalee maa leen dikk roi des arènes incha allah nañ ma jàppale rek yàlla baax na man gëm-gëm boobu moo ne ci man waaw man gëm naa ne sama morom bu ñu ma jox dama lay faxas jàll waaw ay neefa gifante yow duñ ma téye meen yee mais bi ngeen ñëwee ci biir géew bi mu dongali romb la nga romb ko ngeen ñëw ba arbitre kenn ku ci nekk di xool ndax niin nga wala ñinew lan nga gisoon sa adversaire. waaw sama adversaire moom ci boppam bi ma gisee ma dugg ci stade bi fu ma gestoo sax dama koy tax gis mu taxaw si grillage di ma xool because li mu yaakaaroon ak li mu fi fekk moo nekkul benn boo waxee mu naan la kii mbëru Gambien la nekk mbëru Gambi la ñooñu mënuñ ñoo jàngal ci bëre dara caat neewoon naa la bu ñu tegee paquetu biscuit benn biscuit du ko yey te li ma la waxoon moo am yaa ngi comprendre te damay profité ci occasion bi maa ngi dégg ngay wax ni day bind recours mais na gëm yàlla man mbër su ma la suñu yëkkatiwut sama loxo ci biir géew gi bu ma la daanoon ñu jox la victoire xalaatuma bind recours ndax man mbër bu ndaw laa mbër bu ndaw tolloo ko fenn ci làmb naan da ngay bind ay appel loolu amul sens mbër boo gëmee sa bopp nekk mbër bu ndaw da ngay entraîné def li nga war a def. mais est-ce que li ko yoon may rek la def. non uy ma man dama doon bañ muy sànni xaalisam. tey jii nga am defet war a ñëwaat yàqaat sa xaalis loolu yéenewu ma ko. am ñaari yoon def. waaw loolu yéenewu ma ko ndax xam nga lu tax yéenewu ma ko loolu ndax champion la te dafa ñëw pour teral ay waajuram. kon tey loolu noonu jërul woon mu ci sànni xaalisam. ñun ay xay lañ di ko ñaanal nag ndax borom baax la di ko ñaanal beneen combat. bu ko amee bu dul suñu écurie yi di ko ñaanal yàlla defal ko ndam lu sedd guyu. léegi balaa ma ñëw ci loolu da nga ma ñëwal ci biir bëre bi arbitre ne topp pare nga ne caat ndax pare ne pare ñëwal ma ci biir bëre bi ndax première action am na fa deuxième action am na fa. waaw biir bëre bi arbitre daf ko woo ma ni ma topp pare nga ma ne ko pare naa mu ne ko nag pare nga daal di soufflé mu toj nen waaw bi mu tojee nen ma ñëw suul nen bi jàkkaarloog moom tegal ko pied droite mu teg pied gauche suñ ñaari pied ja ma xam ni kii làmb ji su ma ko tegaloon mën naa yàgg ma changé ko pied droite pour ñu mën a xeex mën a bëre pour làmb ji neex parce que amateurs yi ñoom làmb ju neex la ñuy bëgg mais moom daa yoru ñëw ñu jàppante xeex bi mu doon wax gëmu ko waaw jiir jàppante bi ñu jàppante noonu xam nga moom macha allah njool la moom sut mais problème erreur bi am ba mu wër ma ndomba mooy bu ñu jàppantee dafa daw crochet sama. nañ ñëw ci avant wër ndomba parce que jàppante ngeen yéen ñaar mu fàq la. waaw bi mu la fàqee foofu. moom nee na foofu da ngaa def 4 appuis. lan moo jot a xew ci diggante boobu yow 4 appuis nga def wala 3 appuis wala 2 appuis wala benn appui. waaw xam nga bi ñu jàppantee man ak moom. man sama loxo droite maa ngi ko jàpp ci biir ngembam. sama loxo gauche mu ngi ci kaw maa ngi ko sol ci kaw. léegi bu ma fàqee dama bàyyi sama loxo bi woon ci kaw ci ngemb li teg ko ci suuf. mu daa may fàqat pour bëgg ma wër ndomba. léegi bi ma fàqatee di ma wër ndomba sama loxo bi ci kaw moo ko dëppee ci suuf fekk sama om bi moom la appuyé moo ma mën a may ma jug pour génn ci wër ndomba bi. après bi ma génnee ci wër ndomba bi noonu mu daw dàq ji ma bëgg maa kal ma croisé loxo bi dóor ko daal di koy rëg-rëg bi ma ko géttoo mu daal di dëpp loolu boo ko defee mbër force moom mooy jiitu ñu bari nag xam naa dañuy foog ni comme top 5 mais dafa cuune ci bëre per ma damaa jàng bëre. kon top 5 daal yóbbu na caat top 5. non kooku newoon naa ko force da ngay dugg top 5 man maay borom. per Bekaay Mbay moo ma tuddee top 5. dafa ma fekk Gambie may bëre ci ay mbapat di daan booy jël yu rëy mun ma sa combat yëpp dugg nañ top 5. jamono boobu ñu ngi ma doon woowee ay Modou Lo ci la tur woowu jógee gars yi ne ma tuddal top 5. boo laajoon ñi ma xam dëgg fu ma bëri jee dañ ma naan jël lii ngay daan yëpp top 5 lay dugg te kii jël bi ma ko daan sax yàlla xam na ni man jël bi neexuma moo gisee jël bi neexuma xam nga lu ko waral
caat bi ñu dawee bëri jàppante daf ma kottu te kottu bokkul ci làmb bi ma kottee dafa jël ñaari baramam yi jam ko sama bët bi bës ma fi may récupérer noonu si la ma fàq moo waral action bi mu gaaw noonu te xam nga mbër bu mag la nag xam naa moo tax mu ne ma xaaral ma wan la jikko saay-saay moo tax bi ma ko daanee gëmee ko maa ngi koy jug naan ko mbër lii làmb nga rek mu naan ma bàyyi ma bu ma laal mais xam nga war a demee noonu ñun ay sportif lañu. ay sportif mais dama wallaay taxaw bu baax ci bëri bi. moom nee na bi mu la fàqee foofu da ngaa def 4 appuis. waaw nee na même bi mu dewee ba wër la ndomba ba jàppaat la. nga tànte foofu kele foofu da ngeen a ànd te bi ngeen àndee nee na yow yaa jiitu nee na sa fes dafa teg sa épaule dafa teg moom muy door a ñëw nee na ñaari site yëpp bi ñu ko xoolaatee. daf la daan ci 4 appuis daan la tamit ci deuxième site bi mais arbitre moo def li nga xamante ni. jaaduwul jaawale dem yëkkati sa loxo te fekk moom moo amoon ndam. waa léegi ñaar arbitre ñoo newoon ci terrain bi. waaw il faut suma jiw. gis nga arbitre bi gën a njool ci arbitre yi. boo seetaanee vidéo yi. arbitre bi gën a njool ci suñ ginnaaw la nekk suñu wet. kooku action yi am yëpp moom ci suuf lay nekk xam nga kooku mooy gën a gis yeneen yi. kooku bi sit amee dafa jug dem ci arbitre central bi. mu ne ko topp moo daan mu dem si beneen bi mu ne ko topp daan si la ñëw si man caat baare ko pour bañ mu yëkkati sama loxo mais man xam naa ne daan naa ko wallahi alazim loolu dafa nekk sama bëre. xañ na dafa xamul top 5 moo tax nee naa ko woon xamoo ma mais après combat bi nga may xam. 4 appuis yi yaakaar noonu amul bu fekkee ni 4 appuis la yaakaar na dem bind recours du léegi bind na recours na dem déglu CNG du loolu la ko yoon may. te dafa gëm ni am naa 4 appuis léegi na du bind na recours am na joxe recours bi. démb jëli woon naa ko ñoom nee nañ dimanche bi ñu ñibbee seen dëkk dañ doon féete seen victoire di jubilé parce que jàpp nañ ni ñoom ñoo am ndam. man de wallahi asim bu ma ko daanoon comme ni ma ko daanee nii bu fekkoon dañoo yëkkati loxoom rus naa dem suñ kër di célébrer ay victoire waaw ndax xam nga lu may bëgg man arbitre de la maître du terrain mooy yëkkati sama loxo ni top 5 moo daan adduna bi yëpp xam ni top a daan ba journaliste yi doon seetaan yëpp xam na ni top 5 moo daan caatu Kër Mousso jël bi amul benn werante xam nga mbër moom buñ ko daanee surtout caat dafa gëj am victoire. dafa gëj am victoire te top 5 dafa nekk mbër moo xam dafa am tour léegi nag da ngay bëgg am ci moom am naa boo amee 3 appuis ci moom sax da ngay bëgg wax ni am naa tour ndax booy bi temps yi niveau bi dafa yéeg waaw niveau bi daa yéeg te booy bi daa xew ci jamono. waaw di nuyu sama mbokki joolaa yi di leen wax ni aw bajo bi indaay umu kattee ngola ñee xam nga di dem ba Casamance di nuyu gaa yëpp waa Sédhiou waa Malifara Bignona xam nga di leen wax ni gis naa jàppale bi di leen wax ni njob na ume saafu xam nga ementekat yi di leen bëggewaat bu baax a baax waaw di nuyu waaw ñibbi naa di nuyu tamit sama mbokk xam nga anglais yi di leen wax ni everybody thank you very much Gambian people thank you bless you xam nga di leen jaajëfal bu baax a baax a baax a baax di leen wax gis naa jàppale bi gis naa taxawaay bi mais di wax ni victoire daal lu ko waay jëndee jar na ko. temps yi niveau bi yéeg na. message yeeg vocal yi. non temps yi niveau bi yéeg na sama téléphone fi mu ne nii fu ne la message di jugee doom yaay. ndeysaan loo ko jëndee jar na ko. mais ci biir victoire bi moom. waaw adversaire nga jàpp ne làmb boole na la ak moom. waaw adversaire yi ma làmb booleel. ku ci mel ni Père Moustapha Gueye moom dama ko doon ñaan chance mais dama gis ni combat mu ngi taxaw ni yaakaar naa. waaw ñoom Assis Ndiaye seen journée yi bëgg naa ci bëree. waaw alburaax seen liggéey rafet na te Gambien xam nga dañ leen di safoo di leen tiitaroo. waaw buñ tëggalee doomu Gambien doomu mbaaw dañ ciy gis seen bopp. mais gis naa ci groupe WhatsApp yi sa fans yi naan nañ la jox ki nga xamante ni mooy 1 Giga. waaw 1 Giga gaa yaa ngi wax sama digganteeg moom mais est-ce que 1 Giga ñeme na top 5. lan lay ragal ci top 5. damay laaj rek booy top 5 du ñeexu ñebe kenn de. waaw. top 5 du ñeexu ñebe kenn. ci victoire bu am solo la jóge. top 5 ci lu mu jóge ay victoire. barki Demba Ndiaye laa daan Sakes Jola jël bu rëy waa Jandeer ñoo ko tëggoon. waaw jël bu rëy yow yaa ngi fa. dëgg la ñu jóge fa ma teg ci kan. léegi. top 5 fu mu jëm kay xam ngeen ko. waaw booy bàyyi góor mais 1 Giga balaa ñu ñëw ci ñoom bàyyi góor 1 Giga. góor la moo xamante ni du ñeexum ndaama la lu te yow yéen ñaari ndaama ngeen moo tax combat bu day metti de. 1 Giga bis bu suñ combat taxawoon mën naa la ne nii laa koy daanee. waaw. loolu maa la ko wax. nga teg ko fan. moom jàmm gën a dëkk man mbaaw laa dëkk ak waa Gambie ñëpp a ngi ci ginnaaw taxaw di ma xaar. ñun ragaluñ man sama ginnaaw li fa nekk amul lu may tiit lu may ragal bu ma naree ragal wala may suuraale ay 1 Giga damay bàyyi bëre.
yaa ngi tax sax may 1 giga bës. ngay day la mais sa gars yi ñoo ko bëgg. 1 giga ku muy xeexal. 1 giga day xeex ak yow. 1 giga mel ni kubéeru bidon di xeex ak man. waaye yow tamit yow yaa sut 1 giga. foofu. ay caan waay. man foogoon naa 1 giga ñoo tolloo de man ak moom mais 1 giga bu baay moom dimanche am na journaliste yu ñëw di ko interview woo ko. mu naan top 5 sama mbër la bàyyi li ngay ñoddi jëlal avance bi ñu bëree ñu mayante xaalis. nga yóbbu seen kër ma yóbbu seen ay ñoo sama xarit nga ak sama mbër nga man xaritoowu ma de. waaw man nañ bëree buñ bëree ba pare mën nañu nekk ay gaayen mais fii ak bëree wuñ ba ma daan la moom ay gaayen yooyu dañ koy teg ne de man yooyu laa gëm. yooyu nga gëm waaw mais yow ak Baye Gora bu Kër Massar booloo Baye Gora tamit ci victoire bu am solo moom it la jógee. waaye Baye Gora waaw champion la jàmbaar la tamit ndaanaan la foog naa ni 1 giga ko mujjoon daan ci bi mu fi jógee après am na combat daan. waaw bu paree déggoo ma de muy Baye Gora muy Bada 2 muy Boy Sarr waaw muy Bour Siteu muy Laurent boo yooyu ko ci pare top 5 a ngi nii sama yaay matoo ngi fii kot su ngañ mu ngi fi ku ma contacté combat bi suba mu taxaw te dama bëgg a tooylaat ngemb li léegi nii te maa ngi waaj lu rëy combat bi dafa amoon xaw a am ay tolof yu ñu ci amoon ndax dañ amoon ay programme yoo xamante nii am na lu mu ci rëq mais am na ñoo xamante ni victoire bi pare na ñoo def lu rëy Ndiaga Sarr wallahi al asim laa la wax victoire bi ma am nii am na ñu ci pare def lu rëy wallahi al asim te sama combat buy ñëw promoteur bu ko tëgg doo ko rëccu am na ñu taxaw pare maa jëndal 3 bloc billet combat buy ñëw. ndax bi may ñëw léegi gis naa ñi lay woo di waxtaan ak yow ci ñoo xamante ni pare nañ sax pour doon parrain wu yenn journée yi di lancer message promoteur yi waaw ci loolu nga doon wax. ci loolu laa doon wax loolu ñooñu bi ñu xamante ak ñoom yàggul ci suuru combat bi mu desee ay une semaine la leen sama benn xarit wax combat bi mais ñoom xam nga du ñu bëgg a jàppale yenn mbër yoo xamante ni gisuñu lu leer mais biñ indee ndam li dañoo pare taxaw ni ma sax combat buy ñëw jëlal bolog yu la neex ñu jaay ko ku ci jiitu mu ngi mel ni mu ngi tudd Marie mu ngi ba États-Unis waaw mu ngi ba États-Unis ñu koy wax Marie kooku aw ma fayam wallahi asim te xam naa ne xam naa ne lu ma wax da koy def lu ma wax da koy def Marie waaw ku ci mu ngi ba États-Unis Marie ak Margot tamit sama jigéen la boo xamante ni boo moo ñu boole ñoom ñaar boo moo ñu boole boo nga xamante ni ku mu defaralul ngato rek képp ku bëgg ay ngato yu baax demal si moom sama doomu ndey la day liggéeyam am na solo trop ci réew mi wax dëgg yàlla bi ma booleeg ñooñu ba léegi rëccuwu ma ko te gëm naa ne sama prochain combat buy ñëw insha allah promoteur bu ko tëgg doo ko rëccu waaw te su ma sañoon nag Ablaye Jaxate balaa keneen a ñëw wallaay asim lu wér laa lay wax de lu ma gëm laa lay wax man du ma waxantu waaw xëy na combat bi am na lu xawoon a des sama côté mais combat buy ñëwaat insha allahu rabbi top 5 am nañu pare pour ànd ak moom jàppale ko waaw. en tout cas top dañ lay jaajëfal dañ lay bàyyi nga tàggatoo ndax li du si nag li xajandoowul ci biir ci li mi ngi noonu doomu Sénégal bi la day xeex day bëre day mobiliser te jàpp ne mi wax nii ñun mun nañ ci def ay témoignages kon promoteur yi songu leen ko ci dund gën a teel ñu bàyyi nga tàggatoo. waaw Ndiaga Sarr di la jaajëfalaat yow it di la wax ni gis nañ jàppale bi gis nañ taxawaay bi rafet na trop di bëgg sama boy bi Jibi ñoom Karim xam nga ñoom Zo sama boy yi nekk mbaaw fii yëpp di ma jàppale supporters yi ak suma maire yi ne géej nga xam damay entraîné rek dem dajji benn ndox ne la maa ngi ñëwaat tem du ma ñëwaat sax mais xam nga dama leen di bëggee samay maire lañ samay lépp lañ di leen bëggewaat bu baax samay yaay lañ mooy géeju mbaaw di bëggee Ari Gris Bordeaux bu baax Ari Gris Bordeaux maa ngi bëggee fans yi nekk foofu ñëpp di bëggee Eumeu Sène jàpp na ci combat bi maa ngi koy bëggee bu baax a baax xam nga di bëggee ñoom Youss Gambi ku ci mel ni Demba bu top 5 maa ngi koy bëggee bu baax a baax kooku man ak moom dañu yàgg ku ma tuddul na nga xam ni xam nga xalangu moo dajul suuf quoi mais maa ngi jaajëfal ñëpp di sant waa Thiénaba Seck bu baax di leen wax ne gis naa ñaan yi gis naa jàppale yi bu baax a baax a baax nuyu sama yaay ak sama papa waaw sama ñetti waajur yooyu tamit maa ngi leen nuyu bu baax muy sama yaay ak sama papa ak mère Matou maa ngi leen di sant di leen gërëm di jaajëfal ñëpp waa Jandeer Père Mbaytin maa ngi koy béggee waat bu baax di ko jaajëfal Père Pape Jenn xam nga di béggee ku ci mel sama ndijaay Ndong xam nga maa ngi koy béggee bu baax a baax a baax ñoom sooda ci groupe bi yaa xam nga gars yi waaw dañuy jàpp ci affaire yi bu baax a baax a baax borom Malika nuyu naa leen ñoom ñëpp waa Jandeer tout waaw ku lim doo juum mais da nga dul matal
mi ngi noonu ayca mi ngi noonu di kontaan bu baax a baax di wax waaw wan alhamdulilahi rabbil alamin nag avance yi gaaw ñëwaat temps yi niveau bi yéeg na nag taa yi niveau bi yéeg na waaw temps yi avance yi gaaw ñëw na avance yi gaaw mi ngi noonu waaw ndeysaan ayca mbokk yi nii la demee woon saa su ne di leen di toppal lamb top 5 la borom Sénégal bi gis ngeen ko promoteur yi ñëw leen jël si ko jox ko combat xale la su bëree mu neex su bàkkoo mu neex te yaakaaru Sénégal bi la jërë ngeen jëf waaw ba pare uyu ma sama benn boy bébé Colobane moom mu ngi ba Gàmbi kooku day sonn si man tamit maa ngi ko fàtte woon mais maa ngi koy jaajëfal ak Aliou Sarr waa équipe bi yëpp ñoom gaynde caat ñëpp waaw merci beaucoup ñëpp rek merci thank you beaucoup very much thank you jërëjëf aw bajatu baj endaay rek